vidéo bi ngeen xamante ne mu ngi circuler muy femme bi nga xamante ne xel bi neexul waaye ñett xale yu góor jël nañu xale bu jigéen boobu yóbbu ko ba Ndar sànk ko te xale bu jigéen bi ñuy sànk ndeysaan xamul sax liñ koy def. ngeen baal ma audio bi bu ma leen ko tegalee dina wax awra góor yi mais xamul comme mu war a def xel bi neexul di ko moom xamul léegi nag su ma leen ko tegalee di ngeen dégg passage boobu dina wax loolu maa ngi leen di jéggalu nag man mi di leen defar passage boobu ngeen déglu ko parce que lu mu nekk awra dañ koy ormal mais il faut boo leen gisee ma ne dama koy teg il faut ma teg ko parce que nit ñi pour ñu bàyyi xel pour nit ñi ñu yeewu parce que li xew suñu dëkk dafa métti benn nit ki nga xamante ne xelam neexul nga mën ko jàpp mën ko sàkku ko ba pare sànku ko te kooku xelam neexul mi ngi wër moom fu mu nekk loolu métti na te képp kuy jigéen loolu war na la métti xale góor yi def loolu nañu dem liggéeyi te bàyyi xale jigéen yi ñuy yàq ñi nga xamante ne seen xel yi neexuñu si ñooñ la ñuy dem di profitoo ci ñoom di dem di leen jéem a sànk te loolu ñaaw na torop. ma tegal leen audio bi ngeen xool deuxième waxtaan bi nag dinaa ñëw ci góor ñi laay ñëw ak ci jigéen ñi dinañu am témoignage yu bëri muy ki nga xamante ne mi ngi sëy ak jëkkëram ak ki nga xamante ne mi ngi ngorowoo ak copainam lépp nañu ñëw waxtaan ci parce que am na tuumaal yi nga xamante ne mën na yàq ngoro te am na góor yi nga xamante ne ndeysaan mën nañu nekk dëkk bu nekk mën nañu ñëw nekk dëkk bi fondé fa famille te or que ñoom am nañu bàyyi nañu famille di ko nëbb xale yi dañuy dem ba màgg bu xale yi màggee nag nii ngay def rek pour nga xamante ne kii yenn bokk papa te fekk yéen seen papa nëbb na leen seen double vie. ci côté jigéen ñi fu may waxee ci côté jigéen ñi am na jigéen yi nga xamante ne dañuy waxtaan rek ñun ñëpp ay jigéen lañu am na jigéen yi nga xamante ne carrément ñoom pour ñu jàpp góor c'est tout un problème. wala bu ñu nekkee góor dañuy bëgg a nekk ak keneen wala dañuy bëgg a def lii te loolu àndul ak couple ak ku mu munti doon ak bu fekkante ne yow da ngay sëy wala sëyoo nañu ñëw ci waxtaan boobu xam naa fin bi moom dina neex ñoom Absa Diop si sa maa ngi leen di xaar ñoom Ndey Ami ñoom maaka ko yéen ñëpp si sa ànd doog maa ngi leen di ziyaare laasana si sa xo borom Paris yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaare ma tegal leen audio bi ngeen déglu ngeen xool xale bi li ko dal. dëkk fan. dëkk Mbour Géej Jaw. dëkk fan. dëkk Mbour Géej Jaw. Mbour Géej. waaw. Mbour Géej nga dëkk. waaw. ci boo paasee école Gumbay. wala jeex na ko yow xam nga suñu kër. foofu nga dëkk boo paasee école Gumbay. waaw te koñ bi ngeen di ko jot du si topp. foofay suñu kër. da ngeen indi Ndar. li ma indi Ndar. ay ñett garaan ñoo ma fi indi woon jàpp ma dama def yu bon de seen koy di génn yu mel ni genre baqata ma ne leen yii nag xaw ma ko du ngeen ma wàcc ñu ma force duñ ma wàcc léegi si laa gis benn borom policier di romb naan pipan si la benn paa doon woo noonu léegi ba ko paa bi woowee si laa woowoon kii bi si la am ñu ni yow seen loxo yi ñoom fii kon maanaam jàpp na leen man ko bu du woon a policier billaay duñ ma mës a bàyyi. léegi fan nga nekk fii si Ndar. kon laa nekk fii xanaa ma dem sama kër nijaay jigga rek. sama nijaay lu mu tudd. sama nijaay jigga xamoo ko ak sama nijaay amee Fadje. lan la tudd. sama nijaay lu mu tudd. amee Fadje la tudd kenn ki jigga. dëkk fan dëkk Medina. dëkk Thiène Guèye. waaw léegi yow ba nga ñibbi sa ndaay sa baay. waaw si ñoom rek laa bëgg a toog ndax ñoom sonn nañ si man torop. tey amoo numéro téléphone. man si ay numéro rek laa xamul man te su ma amoon. léegi moom waxal ak sa yaay ak sa papa ne leen man diw noonu nga tudd. man la maa Awa Sey. waaw man ngeen tuddee Adja Awa Sey. waaw yàlla ngeen fi yàgg rek te àndoon na xam naa ne sonn ngeen sa man torop. léegi xam naa yéen a mooy wër kaa leen di kii maa ngi wax leen. déedéet bàyyi leen rek ñu toog foofu ndax ñoo xam naa ne amuñu benn paas mën naa wut paas ba am ko su ma ko amee rek. ñu gisandoo ko te ñu déggandoo ko ñun ñëpp parce que tey jii lii dal xale bu jigéen bi mun na ma dal mun na dal sama rakk mun na dal keneen ak yéen ñi di ma seetaan parce que nit ki xelam neexul ngeen mën a jàpp ngeen nekk ñetti góor nekk ponkalu góor jàpp xale bu jigéen boobu ndeysaan xamul sax li ngeen koy def mi ngi expliqué naan ay bakkata ngeen di génnee lu nekk te xamul sax mi ngi wax sax innocent ku ko gis nga xam ne kii innocente la
mu leer na la yow loolu ngay def nii buñ ko defoon tey sa yaay du la neex sa yaay bu xelam neexuloon ñu def ko ni du la neex sa tante pareil sa cousine pareil mais pourquoi ñeneen ñi xale góor yi waxuma ñëpp balaa gars yi di ñëw di ma kii xale góor yi parce que ñu ngi ñëw ci yéen bientôt léegi nii su ma paree fii waxuma xale góor yi yëpp mais am na xale góor yi nga xamante ne amuñu dignité parce que ñàkk bañ a respecter sa waajur rek mënul weesu nga jël jigéen bi nga xamante ne xelam neexul nga yóbbu ko dëkkook dëkk dem tëddee ko heureusement xale bu jigéen bi mujjee na rejoindre turandoom bi mu doon wax xale góor yi mujjee nañ leen jàpp lii aussi ñuy remercier policiers yi def seen liggéey rafet na parce que lii dafa ñaaw lii nii la ñu war a wax mooy ñi nga xamante ne da ngay gis ki nga xamante ne wérul nga dem ne da ngay tëdd ak moom wérul parce que yow da nga ko bëgg a sàkk da nga ko bëgg a utiliser te mu nekk jigéen te mu leer na la yow jigéen moo la jur yow dala leer na yow jigéen moo la jur léegi yow nga jël jigéen boobu nga jël di ko tiim xelam neexul ngeen di profité di def loolu waaye yàlla day àtte yàlla àtte na maa ngi woo Pape Saliou dugg su ko defee ma jël Ndeye Amy ñu dugg ci waxtaan bi ñu ñëw ci waxtaan bi parce que lii dafa ñaaw torop lii rafetul te ku ci dugg rek numéro baa ngi ni nga sànni sa kàddu parce que lii ñaaw na jigéen bu xelam neexulee boo ko jàppalee nga jàppale ko moo gën nga koy sàkku doo ci am dara lu dul nga am ci bàkkaar te rafetul te bu doon nit ki nga xamante ne sax xelam dara jotu ko nitum jaay la sax boo ko am na ni ngay defanteeg moom sax danga koy violer sàkkamtuma ki nga xamante ne xelam neexul ma woo Pape